Amina ak Demba. Amina ak Demba ñaari xale lañ yu bëggante lool ba seeni mbokk seeni parents ñëpp xam ne ñoom ñaar duñu bëggante. ginnaaw bi ñoom ñaar ñu maye leen ñu def seen mariage seen suuru mariage ku nekk ci ñoom ñaar joxe ne ay kàddu moroomam ne ko dina ànd ak yow su neexee ak su naqaree dinaa la muñal dinaa la sëyal. ginnaaw bi ñu defee seen mariage biñ ci tegee ñaari semaine rek Amina dal di def accident bu metti lool mu jëlee ci feebar bu metti lool moom Amina. am na quelques jours hôpital dellu këram waaye mënalul boppam dara lépp lu muy def dañ ko koy defal lal bu muy tëdd sax buy jóg dañ koy yëkkati. kii di borom këram di Demba di ko toppatoo di ko defal lépp di nekk ci wetam di waxtaan ak moom di ko wéttali di dalal xelam saa su nekk. te loolu mooy li war borom kër ci bu soxnaam nekkee ci ay jafe-jafe. Demba saa su daan xëy day dem liggéey mënul woon ñàkk a dem liggéey ndax te liggéeyu jàmbur la yor te liggéey boobu ci lay dundal ak njabootam. waaye su nekkee ci bërëbu liggéeyukaayam xelam du nekk ci kenn ku dul jabaram di Amina. saa su wàccee du jàdd fenn te jubale directement këram dem ci jabaram nekk ci wetam di waxtaan ak moom di ko wéttali. su bëggee dem ci saal bi sax léeg-léeg moom moo koy fopp yóbbu ko ci saal bi mu toog di ko toppatoo di ko defal lépp. mais benn bis Demba dafa xëy dem liggéey mais ci bërëbu liggéeyukaayam fi mu toog am seenu ndaw su ñëw ci moom waxtaan ak moom laaj ko jabaram mu def waa mi ngi ci jàmm ni ko ça va mu ni ko yow taay nurul woo sax nit te yow ni ngay doxee ni sax góor du ko doxee lu ne nga di ko defal sa jabar di raxas lu ne nga di ko def xoolal ni nga mel léegi nurootoo sax nit lan moo ko fi jaar ak xale yu jigéen ñi ñu bari ci dëkk bi nga topp rek sa jabar mu di la sonal ak li nga daj ci moom lépp ba takk ko nga takk ko ba noppi mu di la sonalaat nii yow daal da nga ñàkk fayda. xale bu jigéen bi wax ak moom ak kàddu yooyu ba noppi bàyyi ko. Demba daal di jaaxle lool jaxasoo lool gëlëm lool ñu wax ni seytaane waxul dëgg waaye yàqanam xel. Demba boppam commencé tëju mu commencé jaaxle ndax takk na ndaw si defagul sax 3 semaines mu am accident mu commencé ci sonnaat lool. Demba jaxasoo lool di xalaat ba xalaat yi bari ci moom lool ba tax na toppatoo gi mu doon toppatoo jabaram dafa mujj wàññi ko bu baax a baax a baax. ci ëllëg si mu dem liggéey ndaw soosu ñëwaat ci moom di waxtaan ak moom ci xeeti wax yooyu ma ko doon wax ni ko ngoon dama bëgg sax ñu ànd dem resto su ko defee nga wàññi sa stress tuuti ndax taay yi moom kenn xamul li ngay nuru. dem ba daal di koy nangu loolu bi mu wàccee ñoom ñaar ñu daal di ànd dem resto toog di waxtaan waaye Demba xelam jugul ci Amina mi ngi toog waaye mu ngi xalaat seen suuru mariage ñoom ñaar ndaw si di ko xalaat yi ngay bàyyi soo bëggee fàtte. ñoom ñaar ñu continué noonu di waxtaan ginnaaw bi ñu jógee foofu Demba daal di dem gisee ak baayam mu gisee ak baayam mu ni ko bàyyi man daal Amina dama ko bëgg a yeewi dama ko bëgg a fase. bàyyi ne ko Demba est-ce que li ngay wax xalaat nga ko bu baax li ngay wax de yaakaar naa ne xalaatoo ko. Demba ne ko li may wax xalaat naa ko bu baax ndax fan yi sonn naa lool coono yi may daj metti na lool te kenn teguma ko ku dul sama jabar Amina loolu daal moo tax ma bëgg ko bàyyi. bàyyi ne ko lii moo tax moo ne li ngay wax xalaatoo ko ndax soo xalaatoon li ngay wax ay coono rek du tax nga ne da ngay bàyyi sa jabar ndax yow jullit nga da ngaa war a muñ nattu sa jabar lii ko dal yàlla ko teg te bis dina ñëw mu teggi ko te yow xanaa da ngaa fàtte seen suuru mariage di ngeen waxante woon yéen ñaar neewoon nga ko dinaa ànd ak yow su neexee ak su naqaree te fi mu ne nii dafa naqari da nga war a ànd ak moom te soo ko bàyyee feebaram sax dafay gën a yokk
kon bul musa xalaat di bàyyi sa jabar ngir da nga sonn ci moom ngir dafa feebar da nga sonn ci ordonnance wala da nga sonn ci toppatoo bi ngay toppatoo bul xalaat mu ko def lu mel noonu. ba tey su ma jëloon sama benn garab andi ko ci kër gi ma di ko toppatoo ba bis ngelaw li ñëw ne daaneel garab boobu noonu su ma ñëwee nu may def du ma ko sànnee de parce que dama ko bëgg dama koy defaraat ba mu jekk mu continuer di ko roose di ko toppatoo ko defee li ma ci bëgg ma mën ko am. loolu exemple la bu ma lay jox xamal nag liñ ciy jàngee. bi ko bàyyi waxee loolu dem ba xelam demul ci lenn lu dul mu gën a fonkaat jabaram di ko gën a toppatoo mu ni saytaane daal waxul dëgg waaye yàq nam xel lii sama baay wax daal mooy dëgg te moom laay jëfe ndax mooy li wér. man sax fàttali na ma lu ma waxoon sama suudu mariage ne woon naa ko dinaa ànd ak yow su neexee ak su naqaree kon nag naa jëfe loolu. Demba di toppatoo Amina di ko defal lépp di ko defal lu mu dégg ñu ne dana ko faj rek mu nekk ca di ko teg ci pus-pus bi di ànd ak moom di doxantu noonu la ko toppatoo ba am ab diir Amina commencé di jugal boppam di mën a dox ndànk-ndànk dem ba mu yàgg ma teg pus-pus bi fale yor bant di doxantu. Demba nit ñi naw ko lool ci ni nga xam ni moom la toppatoowee jabaram ku nekk di ko tagg naan Demba day référence la royuwaay la ci góor ñi nga xam ni seen jabar dañu feebar bari na ñoo xam ni seen jabar dañuy feebar ñu bàyyi leen muy lu ñaaw lool ku nekk di tagg Demba ci ni nga xam ni moom la toppatoowee Amina. Demba ak Amina ñoom ñaar bëggante nañu lool.